xam ngeen ne démb day ñi ngi woon ak yéen ci Seydina Adama mi nga xam ne moom lañ tàmmali woon tey jii nag moom lañu fas yéene ànd ak yéen. waxoon naa leen ne ginnaaw bi sunu borom yónnee malakal mawti mu dem tibbal ko ci suuf façon tibbam yu bokkul yooyu daal di koy indil sunu borom nag ba jox ko sunu borom ci coobareem dafa boole suuf soosee mu ko indil ak ndox mi daal di koy jaxase ba mu nekk suufas ban mu wàcc ko ci buntu firdawsi mu wàcc ko fa diir bu yàgg ginnaaw bi mu ko jaxasee moom sunu borom ba noppi. malaayika yi bu ñu dem ca firdawsi di àjjana ju màgg jooju dañ koy romb di jaar ci kaw jal bi di jàll fekk ne iblis boobu ma ngi ci seen biir na waxoon naa leen iblis dey yaayam jinni la waaye nag yaayam mi ngi ko jur ginnaaw bi nga xamante ni ne malaayika ya jëloon nañ gilinu safara googee ba jam ko yàlla dogal doom jooju juddoo ci ñu ko wax Azasil moomu nga xam ne nag moom laa leen wax ne mooy doomi jinne ji moom ma nga ci biir malaayika yi ànd ak ñoom ci jaamu gañ doon jaamu yàlla kon jaamu ko te yàlla la. sunu borom bàyyi fa ban bi diir bu yàgg lu toll ci 4 fukki at ndax buñ demee ci alxuraan xal ata alal insaani xiinu min ad-dahri lam yakun say an maskura bi ko alxuraan waxee ku ñu wax Ibnu Abbas dafa wax ne insaan googu mooy aadama waaye xiinun googu nag mooy diiru 40 sana di 4 fukki at yooyu nga xamante ni ne ban ba ma nga foofee sunu borom bàyyi ko fa rek ba mu nekk ban bu wow boo xam ne saa joo ko fëggee isa drabtahu bi yaddika soo ko fëggee sa loxo rek danga koy dégg muy këng-këngi waaye malaayka yi ñoom xamuñu lu yàlla nar ci jal boobu. sunu borom xëy benn bis rek yatt ko ci jëmmam jooju mu yatt muy jëmmi aadama ja daldi koy def mu nekk jëmm def ko muy dégg di gis daldi yëngu su ma ja'alahu topp yàlla di koy def jasadan muy jëmm bi ko sunu borom defee nag muy jëmm aadama dafa daldi sunu borom da cee dugal ruux gi rek aadama tisli kon aadama bi ruux gi duggee lim njëkk a def rek mooy dafa daldi tisli kon malaayika ya am nañ jëmm ju bees ju dikk di leen wétali jëmm joo xam ne mus ñoo gis ju mel ne moom fekk ne ñoom day fa isaa sawaytahu wa nafaxtu fiihi min ruuhi faqa'u lahu saajidiin lu jiitu yàlla di def ruux gi dafa waxoon malaayika yi ne ko jëmm ji may bëgg a bind su ma ko bindee ba def ci moom ak ruux yéen ñépp na ngeen rot rek su jóotal ko yàlla bind aadama ci bindinam bu rafet boobu fa jaxalahu moom yàlla mu def ko bi axsani xalqin ci gën gi rafeti bind wa jaxalahu mu def ko samihan muy aji dégg basiran di aji gis xayyan di aji dund xaa'ilan di aji wax kon jëmmo ñëw na joo xam ne nag musuñu koo gis ñoom waaye nag leen suñu borom bi waxoon ne leen su ma ko bindee su ñëwee rek na ngeen su jóot waaye boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla doon su jóotal am na ci ñoo xam ne dañu wax ne mboolem malaayika yépp la yàlla wax rek ne leen su jëmm ji noppee rek na ngeen ko su jóotal am ñu ne déedéet dafa am yenn ci malaayika yoo xam ne yàlla daf leen a tànn ne leen yéen ñii kat su jëmm ji noppee rek na nga leen ko su jóotal waaye li wér ba wóor daal mooy keroog bi nga xam ne yàlla bind na aadama ba def ci moom ruux gi malaayika yi dañoo jot ndigal ci seen borom daal di su jóot fekk ne Azasil moom yàlla da koo jëloon di ko xamal lu bari ci ay sekkareem may ko fu ko neex mu koy yegg ci pays yàlla yi fu neex yàlla rek Azasil doon na fa yegg waaye doon ab jaamkat yàlla itam bu mag a mag bi sunu borom waxee lii malaayika yi waxaale ko keroog bi yàlla defee ruux gi ci aadama naka aadama dund rek
mboolem malaayka yi dañoo rot daal di sujjoot ñoom ñëpp waaye iblis moom mi nga xamante boobu tuddagu ko mi ngi tudd xasaasil dafa lànk moom ne du sujjoot. wala xadd xalaxnaakum yàlla daf leen a bind daf koo bind moom jëm jooy suma sawarnaakum suma xul naa lil malaykati sujudu li aadama fa sajadu illa iblisa lam yakun mina sajidina loolu day sunu borom day dëggal ne bi yàlla sujjoot loo malaayka yi ba malaayka yi sujjoot kenn rek moo ca lànk fittirlu bañ a sujjoot te mooy xasaasil te mooy iblis waaye bis ba nga xam ne bañ naa sujjoot rek ca lañ soppi nag promo bu tudde ko iblis ndax dëgër bopp gi mu dëgër bopp daal di bañ. bañ googu mu bañ nag moo tax yàlla wax na ko yoon am na fi mu wax ne illa iblisa aba an yakuna ma'a sajidin mu ne iblis day bañ na bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy sujjoot wa is xulna lil malaikati sujudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana minal kafirin suñu borom waxaat ne iblis day yëmul sax ci bañ rek waaye dafa bañ ba noppi nag daal di rëy rëylu. waaye yëmul ci réeréelam googu day wax naan a asjadu liman xalaxta tiinan naka lay sujjootale koo xam ne moom ñi ngi ko bindee ci ban man naka lay nekkee koo xam ne damay sujjootal ban bii nga xam ne diir bu yàgg ba léegi maa ngi koy jaar ci kawam di ko gis mu dikk rek bëgg a nekk sama kilifa kon iblis bañ na waaye bi iblis baña rek yàlla daf koo daal di génne nag ci àjjana ja nga xam ne fal daan dund ca biir malaayika ya dal di koy dàq yóbbu ko safara kon iblis mujj na ñàkk turam woowee ñu ko doon woowee di xasaasil ak barabam boobee mu nekkoon di àjjana ak jataay boobee ma ànd ak malaayika yi léegi na dem na dëkk foo xam ne mosu faa dëkk te li ko yóbbu mooy rëy ak gàntal digleb sunu borom bi. iblis daal di fay nekk nag yàlla daal di koy jox daraja ak doole daal di ko fay bàyyin moom iblis. waaye bi iblis bañee sujjóot yàlla daf ko laaj xaala maa manaaka allaa tasjuda is amartuka lan moo la teree sujjóot ne say morom yow iblis xaala ana xayrun minhu iblis ne ko man duma ko sujjóotal ndax maa ko gën suñu borom laaj ko lu tax nga gën ko mu ne ko xalaxta nii min naarin yow ci safara nga ma binde wa xalaxtahu min tiinin te moom ci ban dong nga ko binde bi mu waxee lii rek yàlla suñu borom daal ne ko nag wàccal daal di koy dàq ci àjjana ja mu newoon qaala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabara fiha faxruj innaka minal saaxirin yàlla daal di koy xamal ne ko génn naa la bis naka tey bokk nga ci ñi nga xamante ne dañoo bew yow day sama yërmande naa la ko xañ mu xam ne nag torox na ndax kii ko bind moo ko toroxal waaye nag dañut mukk nag di gën a soxoree ki nga xam ne moo tax ñu génne ko fa muy aadama mu talal ay loxoom daal di ñaan moom iblis di ñaan yàlla xaala ansir nii ilaa yow ma yubbaxasoon yow day sama borom kon tee nga ma fee bàyyi may dund ba bis bi nga xam ne nii da nga dekkal sa jaam ñëpp xaala yàlla ne ko innaka minal munsirin bàyyi naa la fa da nga dem ba fekke booba waaye loo jublu ci loolu xaala fa bi ma ahwaytanii la aqudannahum mu ne ko bàyyi gii nga ma fi bàyyi day la aqudanna lahum siratakal mustaqim danaa leen gàllankoor ba sa yoon wii nga xam ne moom nga bëgg ñu di fa jaar muy topp sa ndigal bàyyi say tere ma gàllankoor leen summa laatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wala tajidu aksarahum saakirin mu ne dinaa leen dikkal ndeyjoor dikkal leen càmmooñ kanam ak ginnaaw lépp luñ sumb rek danaa ko ànd ak ñoom ba mën leen xañ li nga xam ne mooy sa yërmande kon iblis bi ko sunu borom génnee ci yërmandeem dëkkali ko safara lim njëkke ñaan yàlla rek mooy bañ faa wéet te ñim fas yéene wéet li ko mooy njaboot gi nga xamante ni moom mooy njabootu aadama iblis nag daal di continuer nekk ca sawara woowee wax nañ ne fa la nekk ba mujj am fa ak njaboot moom iblis bokk na ci ñam fa am ku ñuy wax salitoon am na ku ñuy wax sayin am na ku ñuy wax axwaan ak xisaaf murra laxawus ak musawir ak daasin ak ku ñuy wax wilhaan ñii nag ñoom ay doom lañ ci iblis kenn ku ci nekk da lay tàggat ngir nga jàppale ko ci liggéey boobu nga xam ne ñaan na ko yàlla waaye sunu borom
daal di jël aadama mi nga xamante ni ne moom la bind ba tax mu génne iblis ca àjjana ji dëkkal ko safara daal di bàyyi àjjana moom iblis sunu borom wax aadama ngir mu dem dëkki àjjana. moo tax xaalal mu fassiruna ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi dañoo wax ne lama askana allahu taala aadamal janna kaana yamsi fiiha waxiidan suma lam yakun lahu man yu jaalisuhu wa yu annisuhu. ñoom dañoo wax ne bi yàlla bindee aadama da ko bàyyi biir àjjana mu nekk jënn jëm ju wéet yamsi fiiha muy dox ca àjjana waxiidan di aji wéet lam yàkkun amul kenn loxoo koo xam ne dafay nekk ñeel ko man yu jaalis hu di toogandoog moom ak di ko wéttali. kon iblis ba mu fa génnee aadamaa fa dëkk doon jëmm ju wéet amul ku ko wéttali ndax mel na moom mooy njëkk a nekk doomu aadama. kon bindeef bii di aadama nag ma nga àjjana waaye ma ngi fa wéet lool amul ku ko wéttali. fa alqallahu taala alayhi nawma bi mu wëndeeloo di gis kéemaan yi sunu borom def ca àjjana ma ngay gis garab ya di gis dex ya di gis mboolem meññeef ya nga xam ne moo fa nekk muy nokki xet gu neex di wëndeelu ca peexum àjjana ma ngelaw li du ko dugg muy xool waaye amul kenn ku mbéttalikool muy jënn jëmm joo xam ne moom ci boppam suluti yére waaye du gis awraam. bi mu nekkee ci lool nag ba mu yàgg rek fa alxallahu taala alayhi nawma yàlla daal def ci moom ay nelaw daal di koy dugg nag mu daal tëdd di noppalu ci genn taatu garab ba nelaw fa moom aadama. bi aadama nelawee sunu borom daal di sàkk beneen bindeef bu jigéen bu rafet daal di koy def mu toog ci bopp bi dend ak aadama. bi malaayika yi ñëwee dox ba fekk aadama mi nelaw ñu daal di koy yee mu jóg daal di gis jëmm jooju mu rafet lool ñaa di koy laaj ne ko kii kan la mooy leen kii day xawaa la. ñu ne ko luy xawaa mu ne ndax moom day jëmm la joo xam ne dañ koo bind ci sama jëmm. ñu ne ko moom luy njëriñam mu ne ko kii day yàlla daf koo bind ngir mu di ma wétali ma di ko wétali ko kon ñu ñaar ay wétali lañ. kon aadama mujj na am na ku ko wétali muy soxnaam di Awa. yàlla daal ne ko nag aadama kii kat dama la ko bindal ngir mu di la wéttali ànd leen ngeen dem ci biir àjjana ngeen dund fa. ñoom ñaar ñoo di ànd nag dugg biir àjjana tàmbali di fa dund bu neex. aadama ma nga ànd ak soxnaam sa di Awa sunu borom jox leen digal na leen mboolem lu ngeen fi gis rek am ngeen sañ-sañu def ci lu leen neex. li ñuy lekk sañ ngeen a lekk lu leen neex li ñuy naan sañ ngeen a naan ci lu leen neex. waaye nag yàlla daal tànn genn garab ne leen gii nag moom na ngeen ko moytu ak lu mën di xew bu leen ko laal ndax su ngeen ko lekkee seen toroxtaange ci la ne. Adama ak Awa ñi ngi biir àjjana Iblis ma nga biir safara moom génn na ba noppi mënatut a duggaat te pexem yépp mooy fexe rek ñaar ñiy nekk ci biir mu génn leen kon loolu dina laaj liggéey bu rëy mu def ko ngir mën leen a génne. wax nañ ne ca booba nga jamono nag bindeef yi nga xam ne yàlla bind na li ñu doon dund àjjana bindeef yu baree bari la woon. Iblis nag xol bi daal di bon lool metti mu dem nag ne day fexe def ay pexe ngir yàqal Adama ak jabaram ji nga xam ne mooy Awa ngir ñu mën a génn àjjana ñam toroxtaange comme ni mu toroxee ndax moom yàlla da ko alak comme golo génn naan te biir péexum àjjana ma léegi nag ma nga ca safara wa waaye nag li ko metti mooy bi ñu ko génnee ki ñu fa dugal day ab ban la woon doon suuf te dafa xeeboon suuf ndax nee na woon yàlla man day duma su jootal koo xam ne ci ban dañ ko bind ndax man sawara lañ ma bind ndekete jëmm ji muy xeeb moo koy génn barabam bu neex boobu di àjjana génn na barabam boobu di àjjana waaye nag ki fa dugg mooy ki mu doon bañ mu fas yéene defi pexeem ngir génne ko naka la koy génne moom mi nga xam ne moo tudd dugg biir àjjana. xam ngeen ne àjjana ka koy garde day ñoo ngi koy wax Ridwaan mi nga xam ne moo yor caabi àjjana ya nag moom xam na Iblis xàmme na ko ndax Iblis dund na fa diir bu yàgg-yàgg njëkk yàlla di ko génne ginnaaw génn na nag amul droit duggati mukk lu doon dafa jot ndigal ca boromam kon xam na ne mënut a def menn pexe moo xamante ni dina ko def rek ba dugg. Iblis dem ba dëgmal àjjana nekk ca buntu ya
taxaw na fa lu toll ci 300 at ngir bëgg a dugg rek ngir mën a yàqal aadama bànneex ba muy dund mook awa waaye mënut a fexe ba am fu mu jaar ndax Ridwaan moo nekk gardien ba te Ridwaan du ko bàyyi mukk mu jàll muy xalaat nag man pexe lay def. aadama ak awa biñ nekkee biir àjjana nag dañ faa xaritoo woon ak lu ñu wax jaan ak picc yi nga xam ne moom la ñuy wax jàmbu jóob ñu nekk ci biir peexi àjjana ya di fa wëndeelu doonoon ay xarit. wax nañ ne àjjana day boo fa demee bari na picc yu bari yoo xamante ni ne moom la ñuy wax jàmbu jóob yooyu ñoom ñoo fa nekk di wëndeelu waaye nag ñi nga xam ne ñooy aadama ak awa ñoom duñu génn mukk ci biir rek la ñu ne. léegi nag Iblis mi ngi def am pexeem ngir fexe rek génne ñaar ña fa nekk diir bu yàgg ci bitti mënut a fexe ba dugg ci biir. wax nañ ne benn bis picc yi nga xam ne ñoo nekk ca àjjana biñ génnee tasanteeg Iblis daf leen a wax ne man day dama bëgg a dugg ziyaare ci seen barab bi nga xam ne fa ngeen nekk waaye jëmm yooyu fi nekk muy ñaar ñooñu di aadama ak awa itam ma nemmeeku leen ñoom dañ ñu xamal ko ne ko amul kenn ku mën a dugg ci biir peexi àjjana yi loolu ne danga koo jaare ca bunt ba te Ridwaan moo fa nekk ndax ñun day amuñu sañ-sañu génne kenn amuñu sañ-sañu dugal kenn da ngay jaar ca ka nga xam ne mooy kilifa ga boo ko jaaree dana la fa jàllale. Iblis xamal leen ne man de ab jaam laa ci jaami yàlla yi boo xam fu baax ya nekk xam fa teraanga ya nekk xam fa ngëneel ya nekk ci biir àjjana te yéen day xam na leer na ma ne ñàkk ngeen a xam ngëneel ya nga xam ne ñoom ñoo fa ne moo tax ma bëggoon su ma dikkee rek ma wan leen fi mu gënee ndeke booba ay pexe la yum tëral ngir bëgg alak ki nga xam ne mooy aadama ak awa. wax nañ nag ci boobee nag picc mii nga xam ne moom la doon waxal def ne ko am na fa lu ñuy wax xayaat te mooy jaan moom day génn di dugg moom day bu génnoon rek di nga mën a wax ak moom dina la fa mën a dugal te xam ngeen ne bu njëkk ba day aadama da daan nekk ak jaan waaye kenn du ci lor morom ji ndax boobu amuñu dara ndox seen diggante ñoom ñaar ci ak mbañeel. yàlla dogal benn bis xayaat moomu muy jaan ji génn bi mu génnee tasanteeg Iblis daal di koy wax ne ko man de jëmm laa joo xam ne yàgg naa biir àjjana lool gis naa teraanga ya fa nekk mboolem la fa nekk ci meññeef ki dex xam naa ko bànneex ba fa mu gën a neexe xam naa ko waaye ñii nga xam ne ñoo fi ñëw te yàgguñu fi di aadama ak awa ñoom day amoon naa yéene yi wax leen yenn ci ay garab yoo xam ne bis buñ doo góorgóorlu woon ba lekk ca rek danañu fa sax dàkk dootuñu fa jóge ndax man mii day sama génn bokk na ci li ko waral sama ñàkk koo lekk waaye moom day su ma leen gisoon ba wax leen ko rek ñoom danañ ko lekk ndax ñu mën faa sax. biñ waxee lii jaan ci nag jaan ji xamal ko ne man day mun maa def menn pexe ba dugal la loolu ne Ridwaan da lay gis mu ne ko man yàlla may na ma may soppeeku di mel nu ma neex damay soppeeku ngelaw su ma defee ngelaw dugg ci sa biir gémmiñ bu ko defee di nga mën a romb Ridwaan ba dugg ci biir te du la gis. bi mu waxee pexe moomu jaan ji nag ci la jaan ji daal di def li nga xam ne moom la ko Iblis wax Iblis daal di def ngelaw jaan ji daal di koy lokk daal di dugg ak moom ci biir. waaye keroog bi ko jaan ji logee rek ci la dangara ji daal tàmbali nag am ci gémmiñ ak jaan waaye wax nañu lu ko jiitu jaan mustoon am dangar waaye keroog ba mu logee Iblis rek ci la dangara ji soqi ko kon Iblis dugg na ci gémmiñal jaan ji jaan jàng dëgmal nag fas yéene duggi biir àjjana nag ngir ñu def seen pexe moo xamante ni ne ci kaw aadama ak awa lay dal bu subaa ak jàmm bu ñu fi delsee insha allahu rabbi fas yéene ànd ak yéen ci li des ci jotaayu Seydina Adama ñi ngi sant bu baax a baax ak jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen jotaay bii nga xamante ni ne mooy leeral di sant ak nuyu bu baax soxna maam ay Mbàkke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbàkke nekk fii ci bassin bi ñu ngi koy ñaanal di ko nuyu baax te di ko ziyaare ak Serigne Abdou Lahat Mbàkke moom Serigne Soye bu dee maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Serigne Moustapha Mbàkkeem Serigne Abdou Lahat ak njabootu Serigne Abdou Lahat yi maa ngi nuyu baax soxna maam Boussa Mbàkke Tamba moom Alaaji Fàllu di ko ñaanal bu baax ak Serigne Cheikh Serigne Fàllu Fall xalifa Serigne Cheikh Khady Guèye Fall nekk fii ci Mbàkke maa ngi koy nuyu di nuyu waay juróom bu jigéen di nuyu Serigne bu soobee ñang ak Serigne Omar Diop mboolem ñi nga xam ne rek ñooy ànd ak ñun ci seen jotaay bii nga xam ne mooy leeral maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax di leen sant kon incha allah rabbi suba ak jàmm bu ñu fi dellusee fas yéene ànd ak yéen di des ci jotaay bi
kon dañu leen di bàyyi ak seen programme ci seen rajo UCAB FM ngeen jox ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.